xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo waaw. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di ziaraat Cheikh Jonton di leen bëggee waat bu baax a baax naan leen jàmmaarloo déplacé waat na ñëw fii ci Porokhane boutique seet ci xale boobu tubar fakalla nee naa la nag jamono ji ñu toll moo rëmbee réew mi tissu bu baax boo ko bëggee qualité bu baax ci moom ngay daal di daw ñëw muy Boussa Thiam mu nekk xale bu yaru nag tubar fakalla mu ànd ak samay doom te dara ñaawul yàqu fi dara mu nekk xale boo xam ne nee naa la nekk taalibi Serigne Fallou mu donnoo ko ci waajuram nag ndax nee naa la yaay ju baax boo ko dee nekk ak moom saa su nekk rek dalay nampatal ci lu baax mais balaa boobu dañuy daal di ziaraat kilifa diina kilifa aada balwaan ñëpp ak balaat ñëpp ak di ñaanaat ci réew mi jàmm tey nag naa leen nag jàmmaarloo mi ngi biir tey Porokhane boutique nee naa nag ñu fekk si daal di ñëw fekk si taalibi Serigne Fallou bi nee naa la xale bi limba TikTok bi xale bi nga xam ne tubar fa kàlla nee naa la lu mu jaayul ci réew mi baaxul te lu mu fi jaay grif la nee naa la maa la mag rek ngay dégg ci réew mi waaye maa la mën doo ko mës a dégg tubar fa kàlla may jàkkaarloog sama doom ji sama goro tubar fa kàlla maa ngi lay ziar Bousso delloo ziar sama goro noo def maa ngi fi tey nga am yëg-yëg jàmmaarloo TV ñëw fekk si la ñu fas yéene waxtaan ak yow ci liggéey bu rafet bi nga nekkee. waaw maa ngi nuyoo di leen ziar yéen ñëpp di nuyu waa jàmmaarloo TV ak képp koo xamante ni rek yaa ngi bëgg Boussa Thiam ku nekk maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp macha allah di wax nag kontaan naa si initiative bi ngeen ma defaral tey ñëw seet si ma bëgg a waxtaan ak man si milieu bi ma nekk wax dëgg yàlla kontaan naa jërëjëf waaye waa jàmmaarloo. Aïcha comme yéen a si dégg mu daal di nuyoo noonu nag nee naa la ni ngeen koy gisee nii noonu la mel mu nekk xale bu yaru waxul dara lu ñaaw ci réew bi lu ko xam ne nit dina ko xool rek di ko xeepa tey bu ñu demee ba di ko jël si dañoo ko seetaan topp ko nag lu yàgg lool ñu doog mën a ñëw tey dékk ko sunu micro nee naa la nag mu nekk xale boo xamee ne tamit xale bu rek la xale bu yaru tubar fakal mu sëy ci kër gi sëy bu rafet nag defu fi leneen lu ñaaw wala ñu koy xoolee yenn défaut yoo xam ne jigéen am na ko macha allah soxna jaara lañu ko duppee nag tubar fakal nii rek la war a mën a mel tey Boussa Thiam ma gis tey parfois nga wàcc nekk sa kër yore ay xeetu tissu yoo xam ne dafay doy waar mu neex si sañse ci xew mu neex ay tissu yoo xam ne tamit dañ koy gis xale yi di ko ote soo foo koy jëndee ñu naan la ci Boussa Thiam lañ jëm ngay live xale yi di la apprécier ngay dem ba xale yi di la jox pour nga leen di ñawal tey ban yëg-yëg la nga am tey. waa sant yàlla rek comme ni may wax rek macha allah. milieu bi yàgg naa si yàgguma ci parce que dama judd fekk sama yaay di ko def muy maam Jaara maa ngi koy ziar maa ngi koy nuyu de passage li nga ko waxal nag léegi suma pare daa si ndax dangaa maa kontaan ndax nee naa la moom moo ñu jàngal baax jàngal ñu liggéey ñu judd fekk ko muy def nee naa la milieu bi duñu si gan dañ si yàgg parce que depuis 95 loolu jiitu na sama juddu sama yaay nekkoon si di liggéey ba tey léegi mu bàyyi maag lépp na ma Boussa doxalal macha allah loolu rek moo tax depuis boobu ba tey chaque jour ngeen may gis ma yor arrivage yu bees chaque période ak li nga xamante ne moom mooy xew man ma koy njëkk a lancé si marché bi macha allah 2 ans yu mujj yëpp ñëpp gis nañ ni ma mel ci commerce ak ni ma mel ci tissu yi macha allah lépp li nga xamante ni mooy waaj a dox wala liy xew man maa koy wane lancé ko xale yi bëgg ko topp ko di ko def macha allah maa ngi si sant yàlla bu baax nag parce que bu mu leen neexoon lépp lu ma wane wala lépp lu ma jaay kenn du jënd mais macha allah bi ma teg si marché bi rek xale yi sold out ko daal. ayca am na solo ndax nee naa la yaay ju baax dafa jar a tànn waajur nag tubar fa kàlla bu la defee ni nga mel da nga koy delloo njëkkal saa su ne ndax nee naa la nañu santaat suñu waajur yi bu baax a baax c'est très important parce que nee naa la ñoom ñoo ñu jur yàqu ñu defar rek lañ nekkee ak ñun ñu teg ñu ci yoon bu baax waajur bu baax dafa am solo parce que nee naa la ni yaayam di dundee boo ko gisee moom noonu rek lay dundee mu nekk nag xale boo xam ne nee naa la xale yu ndaw lañ judduwuñu sax mais nee naa la ful la ak fayda boo ko amee ñëpp lay respecté mais Boussa Thiam may gis tout le temps ngay def ay xeetu sañse yoo xam ne ba boo ko ñawee nit ñi buñ ko solee dañuy kontaan loolu yombul parce que tey ngay jaay tusi mënoon nga yem ci jaay bi rek mais tey da ngay gis xale yi nga leen di ñawal lu tubaabe lu am classe loo xam ne boo ko solee rek sa xol day sedd loolu lan la tamit. waaw parce que xam nga àdduna moom boo si nekkee chaque jour da ngay innover su ma ñëwee fekk sama yaay di jaay tusi yàgg si def si ay années il faut que ma jëree foofu loolu am feneen fu ma ko yóbbu ndax dañoo seetlu ne képp koo xamante ne dangay jaay tissu soo jëndee tissu dangay dem ñawlu ji am ñoo xam ne ñu nekk extérieur duñu am possibilité nekk ñëw jënd dem ñawlu ji tailleur bi ñu bëgg comprendre nga du coup damay def ki nga xamante ne dafa ñëw ci man jënd sur place dama lay ñawar sur place soo nekkee extérieur ma jaay la livre jox ko sa GP mu livré la directement yow mi nekk extérieur doo sonn di fay ay transport yu bëri wala dem ñu lay yàqal say ñaw wala yooyu yëpp du am ak Boussa Thiam da ngay ñëw sur place jënd sur place mu jaay la ñawal la
jox la bijou jox la accessoire loolu accessoire yi tamit yaa koy jaay. maa koy jaay macha allah dama innové si loolu soo ñëwee ma jaay la tissu ñawal la ko loolu concept bu bees la parce que sama yaay yaa gën a jaay tissu ñu xam ko si tissu ñu yam ci tissu mais ba ma ñëwee dama incarné beneen méthode mooy ku ñëw sama place jënd dama lay jaay tissu si saa si ñawal la du yàgg ma livré la sa bagage sa commande. day am solo saa su nekk ñuy fàttali ne bala may se tamit dañoo mën a sañse tamit nga nekk loo xam ne da nga cee judd yaru ci ñu mbappat la ci ba nga toll tey nii nga tolloo parce que jub yombatul ci jamono ji ndax ki nekk ba extérieur mun la jox tey tuseem nga koy defaral tusi ñawal ko di ko yónnee waat loolu ci jub la bokk. Bousso tey lan nga jox tey femme yooyu nekk nga xam ne ñu ngi extérieur nekk ay faatu confiance boobu lan la tey. waaw confiance bi moom dama si sant yàlla rek parce que sincérité rek laa àndee ak ñoom parce que mën naa ni fu ma toll rek si àdduna instant bi fi ma nekk nii ñoom ñoo ma fa yóbbu parce que la plupart da ngay gis samay commentaire ñu naan xale bii ñëw birki démb xàmmeewuñu ko si milieu bi te dafa xëy rek dëggal boppam mais ñi nekk sama ginnaaw la mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw ci man wóolu Bousso Thiam yëkk seen alal di ko jox am confiance te képp koo xamante ne da nga may commandé même pas une semaine ni nga ko bëggee noonu laa la ko defee chaque jour la li may wax même chose même design sem design noonu laay wax mooy sama logo li nga ma sant loolu laa lay defal teg couleur bi nga commandé loolu laa lay jox motif bi nga bëgg si ñaw modèle bi nga bëgg moom laa lay defal teg su ma mënul dama naan la mënuma ko mais bu soobee yàlla lépp loo ma jox rek même chose laa lay defal te loolu mooy sama slogan. am na solo mais Bousso fan yi may gis di la topp sa biir kër kay sañse lu amul fenn di ko def ay ñaw yu toog di ko sañse xale yi di si bëgg a rey seen bopp parce que maa ngi gis say commentaire gisuma si nag loo xam ne dafa négatif parce que bu ma ko gisoon dama la koy wax wala bu la ci nit xasoon tey damay tontu ba pare ñëwaat waxaat la ko ci sama biir émission parce que man nee naa la man nii laa mel sama émission mooy émission fësal mais tamit day wone loo xamee ne lu naturel la lu dëggu ci nit ma gis qualité tissu yi ngay sañse temps yi loolu ban tissu la nan la tudd. waaw parce que nu mu tudd sax comme sañse bi dafa li ma la wax rek sànq ki nga xamante ne dafa ñëw jënd sa place dafay soxla modèle léegi doo jëkkati tissu la di ko jaay ne ko tissu baa ngi nii danga koy proposer modèle mu xam ne tissu bii su ko jëndee dina ko mën a ñaw lii wala mu ñaw ko lii li muy jënd dina ko jëriñ lii concept bi foofu la toll looloo waral nag may def ay shooting yu rafet tissu bu ma wàccee ma jël ci ñaw ci lu doy waar loo xamante ni client bu ñëw danga koy gisaale comprendre nga mën si ñawaale. noonu la gis nga rëkk màggal gi ba mu doy waar nga ñëwaat di ko rëkkaat ci gàmm gi xale yi fi mu nekk nii loo wax ñu ne nañ daw ca Bousso Thiam. waaw noonu rek lay demee à chaque fois may rëkk gàmm màggal tabaski dama rëkk màggal ma rëkk gàmm gi tamit def naa modèle yu doy waar nañ ko xool proposer leen ay chiffon cristal ay jupir ascagé ay perlage ay jupir chiffon nouveau arrivage daal yi nga xamante ne moo nekk au top yëpp rek proposer naa leen ko wan naa leen ko macha allah. tubarfakalla gis ngeen sama doom ji nee naa la li muy sañse rek lay proposé nit yi nee naa la lépp lu muy sol moom la leen proposé waat mu nekk nag lu mu sañse grive la ci réew mi nee naa la maa la mag rek ngay dégg waaye maa la mën ak maa la gën doo ko mës a dégg Thiam Babel ndax nee naa la nit day bari valeur te nit lépp looy liggéey booy dawal mbéggee sax fexeel nga jël pay boo ko mënul nga dem toog nee naa la li muy liggéey nag da koo mën te dëgg la ci moom tissu boo leen di gis rek jàppale ne di ngeen ko gis ci biir Jàmmaarloo TV parce que tissu qualité yu baax lay jaay nee naa la xale yi damay gis ñu jóge ba ay Kaolack ay dëkk pour nga leen di defar hôtesse loolu lan la confiance boobu lan la. waaw loolu tamit beneen paragraphe la si biir liggéey bi ndax instant bi fii ñëpp toll kenn mënul lim jaaykatu tissu te tudduñ ma si lu dëgg macha allah ba tax na nag nit ñi dañ ma wóolu ci samay jiwoo samay patch tuniminu nag mooy tissu bi nga xamante ne instant bi moom moo lëmbee réew mi ndax dëkk bi nag ñëpp xam nañ dafa tàngaay boo xamante ni nit ñi mënatuñoo sol leneen lu dul lu oyof loo xamante ni day nooy seen yaram mu nekk coton 100% loo ñaq mu naan ko mooy genre tissu bi gis nga nii coton lay doon am naa si ay design yu rafet yu doy waar soo paree waar nga wan leen ko waa ma leen si proposé rafet su ko defee ñu jógee dëkk ak dëkk di ma jox seen xaalis ma leen defa ay hôtesse ay jiwo yu rafet quantité boo bëgg plus de 50 personnes 60 personnes 70 personnes ku ñëw rek da ngay am quantité boo bëgg fii ci Bousso Thiam. am na solo yéen a ci dégg noonu tey Bousso tey boo amoon tey baat boo xam ne moom ngay delloo sa waajur bu jigéen ak yaay ni mu mel ak yaay ni mu motivé doom ba nga yegg si tey fii nga yegg si nga boole kooku nekk ci sa néegu sëy nag nga nekk fa jàmbaar lool tubarfakalla say goro gërëm la ña nekk ci famille bi ñëpp gërëm la ndax nee naa la man am naa jéeg ci biir kër gi mu nekk koo xam ne nee naa la du jaget tubarfakalla jéeg bu mat jéeg la ndax bi mu duggee ci kër gi mi ngi bëgg a yàgg mu nekk fi nag yàqu fi dara moom tamit Thiam Babel mu nekk gor nekk koo xam ne nga am tamit yàlla may la goro boo xam ne kenn gënu ko muy Xadi mu nekk koo xam ne jàmbaaru fàkk tëdd la nee naa la ba mu toogee ba tey jógul te dara ñaawul tey nan nga mun a gérer tey sa sëy ak sa liggéey tey lan ngay waxaat sa waajur foofu.
waa damay njëkk a commencé sama goro mooy sama yaay macha allah Khady Mbaye Seck maa ngi koy nuyu di ko ziar ndax nit bu mënee dara rek wéeruwaay bala ndax tey jii li may wax chaque jour rek yóbbuwul sama fit bu yóbbu woon sama fit amaana li yëpp duma ko mën kon duma am jotu ñëw naan damay xëy di liggéey wala di def dara macha allah daf ma jàppale soutenir ma def ma comme ay doomam macha allah lu bëri mu ma koy jàppale teel ma sama doom jàppale ma daal sonalu ma si dara macha allah. waaw sama yaay tamit moom tam maa ngi koy sant di ko gërëm Thiam Babel moom tamit lépp moom la Babel jàppale na ay doomam jàppale képp koo xamante ne rek xaj na si liggéeyam bi parce que dañoo màgg xippi fekk ko muy dóor waa kon ñun tam mënuñu lu dul topp si ay tànkam macha allah mënuñu lu dul topp si ay tànkam mais li mënu mën a wax leneen lu dul jàmbaar la nit ko baax la ndax fii lépp loolu fi gis rek moom la mooy voyage yi mooy daw ci naaj bu tàng bi mooy daw ci taw bi mooy dem jëndi ay marchandises ñëw indi teg na jaay leen lu dëgg jàppale ñu nag ndax wax dëgg yàlla ñëw ñu suñu benn morom ndax moom li may wax chaque jour rek bu dul woon moom mu ñaaw waaw bu dul woon moom mu ñaaw macha allah te lépp loo leen gis nag lépp moom la mooy daw guddeeg bëccëg bagage yu mu bëri yor nañ boutique en gros aussi ku nga xamante ne dafa bëgg a jël par quantité par bal wala par waa di jaayaat yor nañ boutique en gros moom tam moo ko géré sama yaay ak ndey ndaak sama mag ji ñoo géré loolu ku bëgg en gros rek boo ñëwee boo dañ leen jox contact bi ñu leen di jaay comme man ni may jëndee par en gros di jaay yéen tam ngeen jëng en gros di jaay macha allah noonu lay demee. tey nga am borom kër tamit yombul parce que parfois góor nit ñi gis ni muy dundee ndax day bëgg parfois jabaram di ko toppatoo yooyu lan ngay wax tey sa borom kër tey. waa ni may wax rek Babel ak Babel sama jëkkër ji Mara Thiam moom tam maa ngi koy nuyu de passage moom tamit moo ma jàppale li may wax rek xeer da sa tàq dañ koy waxee. sàkket ba cay daru ca la. moo jàppale macha allah comme li ngay waxee des fois da ngay gis ma wàcc ay guddi di live moo naa ma bu sa taala sa live nga liggéey sama doom mu uuf. téye bàyyi man daal sonalu ma si dara daal wax dëgg yàlla damay wax de chaque jour ku nekk booy utal jëkkër ju baax ndax moo lay jàppale si lépp ndax jigéen lu mu mën rek noonu ngay amee jabar ju baax noonu ngay amee góor bu baax boo amee góor bu baax moo lay jàppale sa liggéey di la motiver ngay mën di liggéey dina toppee dara macha allah. am na solo nee naa la Jàmmaarloo TV nii lay demee saa su nekk day gëstu nit ki pour di xam ci moom nit ki qualité yi ngeen gis si moom nee naa la nii rek la mën a mel tubar fakal la ndax nee naa la jikko yi ko waajuram def rek moom moo nekk ci moom amul dara nag loo xam ne nii ni ngeen koy gisee nee naa leen muy live ci TikTok bi dëgg la ci moom boo leen ñëwee ci moom lépp loo leen bëgg ci xeetu sañse nee naa leen loo xamee ni tey tàngaay bi da leen di protéger boo leen ñëwee da leen di jaay ay coton pur proposer leen ay ñaw yu rafet ñaw yu tubaabe ñaw yu am classe parce que moom déjà dafa am classe nee naa la ñawalal sama doom ji nag ndax maman Mbayang tey tamit dama ma fee daal di fekk moom tamit mu nekk doom ju neex a boot mu nekk doom ju respecté ay yaayam maak yaayam ñoo bokk ndey mu nekk koo xamee ne tamit doom joo xamee ne la maa ngi koy ñaanal suñu borom sàmm ko aar ko làq ko fi yàq yegul ci barke Cheikhul Khadim jàmm rek ci yéen ayca dañuy daal di daw nag daal di xoolaat tey dugg dinañ leen woon tey xeetu tissu yoo leen bëgg rek tey di ngeen ko gis nee naa leen ci Porokhane boutique tubarfakalla di ngeen gis yëpp moom dina leen ko won par étape su ko defee ñu daal di moom ñu dañuy tëj émission bi gàttal ko foofu moom bu ko defee ngeen mën a gis tissu yi ngeen gis yëpp ci live am tey di ngeen ko gis nee naa leen ci Jàmmaarloo TV fii lay xewee ci Boussa Thiam ma gis ay genre jàllaabi yoo xam ne ni tamit dama gis nga koy yor tout le temps di ko wane ci live yi xale yi di ko sañse loolu lan la waaw yi tam ay abbaaya la comme nay wax rek dëkk bi dafa tàng léegi nit ñi dañuy bëgg loo xamante ne day oyof si yaram ay robe bu coton 100% yoo xam Inde lañ koy jëlee yaa ngi gis comme nii lay mel ay abbaaya waaw ay robe yu ànd col 2 mètres yoo xam ne dañ koy mën a julli jee waaw macha allah noonu lay demee gis nga ni dafa tubaabe simple waaw ayca gis nga ko nee naa la tey nag dama bëgg su ma ñëwee ci sama doom rek nga may ñu ko jëlalal ma ko lépp tey lu ma dul defal kenn laa koy defal ndax jar nañ ko bu dul dara di jëmm ji tubar fakalla bu dul dara tamit di gorom boobu di xadi mu baax lool fonk ñu tubar fakalla ñoom it ñu am daal di am jeeg ca kër ga muy Boussa Thiam nee naa la mu nekk jeeg boo xam ne moom it dawul daayul ni ma koy waxee saa su ne man kan laa ñee mooy ki ma gën a fonk waajuram ki ma gën a bëgg liggéey ki ma gën a taxawaayu góor parce que jigéen dama ne dangay am fulla am fayda delloo sa waajur lim la jox ndax waajur mënul di daw safaak marwa pour njabootam tekki wala pour njabootam ñu koy dégg ngay def safaan kon jigéen ñi fonkaat leen seen yaay yi te takkaat seen i sër ba mu dëgër te xam ne nee naa leen fu cox nekk rek xaj xam na ko delloo si leen seen xel ci seen waajur yi bu baax a baax te xam ne suñu yaay dañoo sonn daw nañ guddi daw nañ bëccëg ndax rek bëgg ñun ñu atteindre suñuy objectif kon bàyyi leen si xel tey Bousso tamit ma gisaat tey ne am na tey xale yi nu ñuy pare gàmm yi am na tey famille yu bëri dañ daw ci Boussa Thiam parce que dañuy gis hôtesse ba pare gis naa sa benn mbokk boo xam ne jaaykat la comme yow te dama koy gis tout le temps mu ñëw ci yow ba da nga koy proposer ay ñaw waa rakku Aziz Ndiaye la su ma juumul moom tamit moom boutique lay jaay ay tissu lay jaay comme yow mais benn complicité boobu ngeen am yéen ñaar lan la
waa loolu moom macha allah dafa nekk sama mag ju baax mooy yaay sëñ Fallou de passage maa ngi koy nuyu moom dafa nekk sama mag ju baax macha allah bëggal ma boppam fu mu xittee ñëw si man tam fu ma xittee ñëw si moom dañuy wax rek àdduna commerce dafa yaatu te kenn ku ci ne sa wërsëg man de loolu la ma sama yaay nàmpale loolu lañ ñu jàngal ndax yàgg nañ si commerce li ma lay wax 95 ba tey mu ngi si mais lépp lu mu ñu sama yaay lu mu ñu xamal lu mu def si ñun mooy yow miy jaay si li nga nekk lu muy ëpp ñuy jaay rek clients yi di gën a bëri wërsëg bi gën a yaatu ñëpp di mën a gën a bénéficier wu sama yaay loolu la ma jàngal mooy tax ñun aar bi ñu ñëpp ko bokk commerce dafa yaatu ku nekk sa wërsëg ngay jël te yaay sëñ Fallou ma dafa nekk kenn koo xam ne dafa exceptionnel si man parce que sama mag la mu nekk ku baax dëgg la ba ñu xamante yàggul mais dafa ñëw rek yaatal ma si lépp man tamit ñuy bokk lépp di kaf di foo di ree di ànd macha allah. waaw nekk baax tey lan ngay tàggoo biir Jàmmaarloo TV parce que tey dama bëgg ñu jël tissu yi fësal ko ba mu fës tey lan ngay tàggoo foofu tey ak ban contentement tey nga am. waaw kontaan rek wax dëgg yàlla ndax ni ngeen ma defal nii tey bu leen neexoon ne xale laa yàgguma si milieu bi du dëgg ngeen xool ñeneen ñu ma mais macha allah da ngeen a bàyyi ñëpp ñëw ba si man seet si ma dékk ma seeni micro kon duma mën lu dul waxtaan ak yéen saafonte ak yéen te franchement kontaan naa si fond si man kontaan naa vraiment jërëjëf. merci. bëgg rek nga fàttali place bi tamit fu muy nekk waxaat ma adresse bi joxaat ma ko yooyu yëpp dinaa ko jël mais dama bëgg nga waxaat ko xale yi gën a ñëw ci Boussa Thiam parce que nee naa la fii ful la fii dafa gën a war a mën a gën a yaatu. waa ñun ñoo ngi nekk Pikine marché Zing si paaku ginaar yi boo ñëwee ba si paaku ginaar yi rek di nga gis banque agricole bi ak man ñoo denn koñ bi rek moo ñu séparé même alignement di nga seen aussi panneau sëñ Fallou bi Proxaan boutique nga ñëw seet si Boussa Thiam mu jaay la tissu ñawal la ko wala modèle yu rafet jaay la robe jaay la coton bu nooy si yaram macha allah. ay sama gars yi nee naa leen Jàmmaarloo TV nag dafa ñëwoon tey seet si Boussa Thiam Proxaan boutique tubar fakala taalibi Serigne Fallou bi nee naa la mu nekk xale waaye waajuram nampal ko ci mu dëgg ci gëm ko ne yaayam da koo bàyyi ginnaaw waaye weddiwu ko benn yoon ndax nee naa la mu ngi fi nekk nag ay mbokkam ay magam mais nee naa la mu nekk loo xam ne macha allah faayitul benn yoon mu nekk jàmbaaru fàkk tëdd ñu ñaanal sunu borom gën ko teg loxo ci barke Cheikhul Khadim ci barke Serigne Saliou yàlla gën koo aar ngeen daan ci àndoon ak tey saalihaat bi muy mami tubar fa kàlla di gërëm sama borom kër bu baax a baax Alassane ak seeni jàmm ci yow fa nga nekk di bëggewaat sama waajur bu jigéen ab dog mbay njugu mi ci pour njaw mi ci sànn ga jàmm na lay sonal saa su nekk bappul lo ndax saa yi bu ma nee damay dem liggéey rek nga mun a ma taxawal sama ginnaaw yow it sunu borom aar la laq la fu yàq yeggul Njaga Star maa ngi lay kontaane bu baax a baax tey nee naa leen sama doom laa seeti sama goro sama xarit tubar fa kàlla mama Mbayang maa ngi lay bisou lu pata sama doom ju jigéen ji jàmm ci yow aca sama gars yi di ngeen ko gis léegi ci kanam tuuti nee naa leen jëluñu ay émission di ko téye lu yàgg bés bu ñu demee ci yow bés boobu lañ koy dugal seetaan leen ko ci kanam tuuti di ngeen ko gis ci biir Jàmmaarloo TV di ngeen gis numéro téléphone am di ngeen gis adresse am nee naa la mi ngi Pikine marché Zing en face fi ñuy jaayee ginaar yi rek wala fi dendeek banque bi rek tubar fa kàlla daw si leen ngeen seeti sama doom ji di ngeen gis ay numéro téléphone am ak yëpp ay ca gars yi daw leen ngeen seeti Boussa Thiam taalibe Serigne Fallou bi jërëjëf sama doom ji. di xeexee nga gis kaaw parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar dañuy jàkkaarloo waaw